Tijani radiyallahu anhu moo ko sharxaa ci benn aaya mu ne man amila saalihan min zakarin aw unsan wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayaatan tayibatan fi dunya bi taskini alxaatir wa sharxi sadr wal iqnaaci bi kifayatin min al aysh wa lanajziyanahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluuna bi taqribihim min alxadrati alqudsiya wa isticmaalihim fi shatta mayadin alidarati alxaybi Sayyidi Ahmad Tijani شمس المعاني والمعارف آية في الفهم والتبليغ صال وجعل Sayyidi Ahmad Tijani nee na benn action aaya bi li mu wax nee na benn action bu rafet ki ko def moo xam góor la wala jigéen la yàlla nee na dinaa ko dundal dund gu teey waaw ñu ni dund gu teey googu yàlla sëñ Cheikh sharxaa ko ni fa la nuxiyannahu xayaatan tayibatan mu ni fi dunya ci àddina bi taskiinil xaatir nee na xalaatam laay dalal bu nit ñi amee ay xalaat di réfréfi ma dalal xalaatam wa sharxi sadr bu nit ñi seen dënn yi xatee ma yaatal dënnam ba mu xajoo ñëpp wal iqnaa bi kifayatin min al aysh nee na bu nit ñi jaaxlee ci dépense nee na ma jox ko lu doy ñu ni kon xanaa loolu mooy pay gi mu ni déedéet pay gi xajul àddina loolu moo tax loolu dama koo jox muy ab avance waaye li ma koy fay ci action bu rafet boobu mu def xajul àddina mu ni kon kay fay gi allaaxira laa koy fayee wala najziyanahum ajrahum dinaa ko fay yoolam bi ahsani ma kaanu yaamaluuna ci lu gën a rafet la ñu jëfoon ñu ni ko naka mu ni bi taqribihim min alxadrati alqudsi su ëllëgee ñetti rang ñoo am rang bii dafa féete ndijoor rang bii féete càmmoñ ñi féete ndijoor ñu ngi xëcc di yóbbu aljanna waaye léeg-léeg ñu xëcc ci kenn yóbbu ci bu càmmoñ bi nag kuñ fi xëcc rek safara nga jëm kon ñii seen xel dalu ñii seen xel dalu waaye tribune bi yàlla toog nag loge bi nekk ci kanam ñooñu ñooy almuqarrabuuna ñooñu ñu ngi leen di servir ay cocktail ñoom fi ñu toog ñooñu xam nga kon kenn xalaatu ci la kee di xalaat yàlla nee na loolu laa leen di fay bi taqribi min alxadrati alqudsi waaye ñoom toog suñu duggee bàmmeel wastiamalihim fi shatta mayadini al idarati al xaybi nee na direction yi ma am ci xëy bu yëpp dinaa leen ci def ay employé ay fonctionnaire loolu moo tax ñooñu léeg-léeg nga gis ci ko dem barzax ba pare am ku nekk fii maara deytaali dara war a ñu wàcc ci moom garab gi war naa daanu ci moom te su daanoo ci moom day dee mu gis ñu affiché ko ci lawxul mahfuz mu daal di def intervention ni garab gi kat su daanoo ci kii diw mii soppe la te loolu diis na ci moom daal di def intervention ñu ni ah comme diw def na ci intervention te décidé woon nañ ni garab gi mooy daanu ci kawam na day ronu garab gi rek xobu garab gi wadd rek dal ci boppam mu faxas ko jàll xasbuna li Pape Mor si doon wax démb ci conférence Diallo waaw nee na bu yàlla dogalee ni xeer dina dal sa kaw dara mënu ko dal loolu ñaan moo ci mën dara mooy léegi xeer bi day nekk ruusit di ruus rek waaw ba doo ko yëg mu ngoog loolu mooy ñaan moo tax gis nga am na ñoo xam ne sax am na ci ñu gis sëñ Abdou waaw am na ci Lamtoor wax na ni am na ku ko wax ni ko dafa gis sëñ Abdou mu ni ko ah man faatuwuma maa ngi nii ci seen biir waaye comme man nag dama taamu woon tarbiya néew yi bokk ci xadara bi ñu leen di sang te sang ba baaxul loolu lañ ma chargé kuñ ci sangul sang bu baax maa lay sangaat moom Serigne Abdoul Aziz Al Amine waaw lam tooro moo ko doon wax ni nii benn nit moo ko ni ko dafa gis ñam du mën a ko man faatuwuma
waaye service ba ma nekkoon ci laa nekk ba léegi liñ ma féetale nag mooy ñu bokk ci xadara bi te sanguñu leen sang bu baax ku ci ñëw barsax man lañ lay jox ma sangaat la nga soog a dem ci man barakallah